dal leen nag jàmm ci seen yëglekaay bii di Sabadombom yëglekaay bi leen xibaar ci làkku wolof Sabadombom wolof rek. alxamis juróom-ñetti fani kori atum junneeg ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar alxamis ñaar fukki fani me atum ñaari junneeg ñaar fukk ak benn dëppook alxamis fanweer ak juróom-ñaari fani cooroon xibaar yi ci wolof saabal xëy bind li gën a fës ci xëtam wu njëkk. xibaar yi ak Mbaye Babacar Cissé. li gën a fës ci xibaar yi fajkat yaa ngi woote wàllu ci ragu gi ñu nemmeeku gil gi ñuy defal jarak yi ñu war a xay doon lu njiital garabal gi ci réew mi weddi yi ba ñu ko dalalee ca njënd la àndandoo Macky Sall bu bés bii ten ne woon ca PDS Amadou Diarra ñibbiwaale na ak fukk ak juróomi tamxarit càb mukk Sénégal téeméer ak juróom benn fukki tamxarit la génne ngir bàyyik Lamine Diack yi ak yeneen ñooy taxañ bi bés ko tàqarjeen dikk ak yéen ci xibaari biti réew yeeg Mame Fama Niang jàll ak yéen ci xibaari tàggat yaram yeeg Serigne Fadilou Sylla Serigne Modou Niang koy tëjeek seen woppo wi dina xel yi Dame Diop sa Touba ci xarale gi. asalaamaaleykum mbokk yi safoo wolof te dina bàyyi xel ci seen yéenekaay bu mag bii di Sabadombom yéenekaay bi léppam di wolof nuyu ak ay dalalaat képp ku ñuy teewlu ca rajo bu mag ba ca Nottingu Jama di Jàmmoo FM téeméer ak juróom-benn yu tombal juróom-benn waaye it ca Daara Moti FM téeméer ak ñeent yu tombal ñeent di leen wax ne mbokk yi mën ngeen ñoo am ci lënd gi ci ñetti wa tomb Sabadombom xibaar yi des koy doo rek ragu gil yi rey yaram ak nelawal ci raglu yi fajkat yi artu nañu PNA weddi El Hadji Bara Gueye dikkal nañu ci ay leeral. artuk fajkat yi xibaar baa ngi jóge ci docteur Souleymane Mayga di seede ci altine ji ci Abbas Ndaw jarag yi ma waroon a xay dama leen a dàq ba baneen ngir ragu gil yi rey yaram ak nelawal ca raglu bu Faas ca Orlu tëj nañu ñaareelu barab ba ndax ragu gil yi rey yaram ak nelawal ñoo ngi lijjantiku ak sewo furaan bu yàqu te ca tëñ rekk la mën a taxaw di kàdduy artu yu docteur Souleymane Mayga ci ab yëgle ci xëtu Facebook yu fajkat yu Sénégal docteur Mayga feesal nag néew kàttanam ak uk njaaxleem ci ñàkk bakkan yi ci nar a am ci Sénégal lu tax duñu wax ci jumtukaay yi war a nelawloo jarag yi ci waxtu yi ñu leen di xay ci barabu xayukaay bi kon ñoo ngi xaar ngir dund lu gën a yées ngir wàllukat yi ñëw jarag yi ñoo ngi mer ndax dàq yi di kàdduy docteur Mayga garabal gu réew mi ci ay nattam weddina yëgle yi dañoo war a wax dëgg gi saa Sénégal yi jumtukaay yi am nañ bu baax ca PNA bu dee yëgle bi daa egsiwul ci yéen du ci nun ci kàdduy yaata naara ndooy bokk ci kuréerug saabal bu PNA mooy jéema dalal xel yi ci li laas xamle. jaajëf El Hadji Bara Gueye capitaine Touré yóbbu nañu ko ca beneen pàcc ci xare bi di réserve de commandement bi mu génnee Ndungu Siin Astu Mbeen Jóob ci ay leeral. bi mu génnee Ndungu Siin ci altine fukki fan ci weeru mai bi weesu capitaine Touré ngi xaar ñu leeralal ko ay mbiram ci jamono joo xam ne ñëpp a ngi laaj lu ko dal moom ndaw li di capitaine Touré Sénégal ngi xam leen ne yóbbu nañu ko ca beneen pàcc ci xare bi di réserve de commandement loolu nag aw yoon la ci doxalinu takk der yi bu ab soobare nekkee ci waxtu négganiku ngir jëm ci ndombal tànk lu jàppandeegul wala mu nekk ci diggante bi ni ki fi Omar Touré tollu nii te mujjantal gam na am jeexital ci dayoom dañu koy yóbbu ca pàcc boobee di réserve de commandement soobare bi bu nekkee ci pàcc boobule day lëkkaloo ba tey ak ndoxaluk xare bi te it day nekk ko jàppani ngir bees ko soxlaa waaye nag ñoo ngi leeral ne moom soobare bi du am ndombal tànkuk négganiku. ab jataay ca njënd la farandoo Macky Sall bu bees bi te nekkoon fara bu PDS Amadou Diarra dellu na ak fukk ak juróomi tamxarit soxna Nogay Dieng ci ay leeral. farab Pikine Nord bi bokk ji ci lu yàggu rek ca yoonu njiitu réew ma récciwul lu mu ca bokk ji njiital yoon wi ak ñamu àndal Macky Sall dalal na leen bi ñu ne suba la Korité nu sukkandikoo ci yéenekaay bi di L'As fara bi ak ñoñam génn nañu njend la ak jiw yu fees dell ñeenee nañu fara PDS ba woon jot na fukk ak juróomi tamxarit mu di xaalis bu ñëw ca waxtu bu mu gën a neexee maanaam ak ñu ne suba la Korité ci kàddu gi Nogay Dieng saabal. waaw kumba soxna Nogay Dieng mbirum Khady Diack Badiane kañu yaakaar ne moo ko faat xam nañu ko nu teewlu ci Maxtar Ndaw
lu ñu gi ñu ubbi woon ci mbirum Khady Badiane di ndaw si ñu fekk mu faatu te ñu takk yoxo ya fatt gémmiñ ga ak daggitu ndimu am na ay njuréef kañu njëkk ñaaw njort ci moom teg nañu ko loxo bu nu sukkandikoo ci xibaaru Libération Online yi mu ngi tudd Ma Thiam di faru way dawlu bi dëkk ca Medina Salaam moom ndaw si mu ngi réeroon gaawu bi wees Khady Badiane am 22 at gis nañu ko waaye àndul ak bakkan ci aw melowu jéggi dayoo ay gët yu ñu muur yoxo yu ñu takk boole ci fatt gémmiñ gi kañu rey wax nañu ne as ndaw lu ñu naw la te daawul fës lool ci gëti nit ñi dafa jóge woon seen kër ginnaaw ba mu dogee ngir féexlu ji ca wetu bayaalu gox ba ñoo ngi koy ñaanal yàlla mu yërëm ko te xaare ko goyaar Matar Ndaw Saabal jaajëf Elhadji Makhtar Ndaw càmmuk Sénégal téeméer ak juróom benn fukki tamnaret la génne ngir bàyyik Lamine Diack Khadijatou Seye dikkal nañu ci ay leeral càmm gi joxe na limub téeméer ak juróom benn fukki tamnaret ngir mën a taxawu njiital IAAF la woon di Lamine Diack waaye nag xaalis bi moom ci ñaari pàcc yu juróom-ñeenti fukki tamnaret lañu ko joxe yoonu France daan Lamine Diack te ñaar fukki fani septembre bi weesu ci ñeenti ati nungu sin yoo xam ne ñaar yi lay tëdd ngir lu bal xaalis ger ak yeneen waaye nag mu nekk daan gu ànd ak ndàmpaay gu juróomi téeméeri junni euro di tollu ak ñeenti téeméer ak ñaar fukk ak juróom ñaari tamnaret ci sunu xaalis ab lim bu bar gu njëkk gu Lamine Diack di jaraaf bu Ndakaaru dugg na ci njaayam yenn ci dëkkuwaay ngir ñu bàyyi ko moom mi fi nekkoon jiital IAAF la woon di Lamine Diack ñëwaat na cib dëkkam niki altine ya moo fukki fani mai bi weesu ginnaawi at yu mu nekkoon France ca fa mu nekkoon ci benn darab novembre atum 2015 ba léegi jaajëf Khadijatou Seye bokk yi looloo booral xaaj bu njëkkub xibaar yi ñaareelu xaaju xibaar yi ginnaaw bàkk wi lay doon mi ngook xibaar yi tàggat yaram yi ma di ci dalal Elhadji Mouhamadou Lamine Fadilou Sylla borom turu selu masha Allah turu damay sawar lool ci di ko wax ci biir xibaar yi maa ngi lay nuyu di la siyaar di la dalal jàmm tey am mbégte yi janoo ak yow saa su ne ci biir xibaar yi ana xibaar yi tàggat yaram yi fan nga koy doore jaajëf sëñ Mbaye Babacar Cissé nu ko gaay di waxee tëradi Cissé bi fi mu ne nii moom bëgg nga ndax koor gi jeex na maa ngi lay fayum nuyoo bu baax a baax sama tur yi moom xam naa ne macha allah di nuyu mbooleem ñu nuy teewlu ci saabal.com jaajëf xibaari tàggat yaram yi ñu tooree ko ak kàddu yi Sayer Seck mi doon jiital Ligue Sénégal bu football professionnel moom nag xamle na ne du laajaat ñetteelu kay ci bopp kuréel googu muy jiite atum 2023 ba léegi mi nga ko xamle nag ci ndaje ma pekkub kuréel gi doon amal ci talaata ji lii la wax di ay kàddoom muy ba beneen maa ngi leen di bàyyi def naa 2 kay loolu doy na sëkk duma laajaat geneen kay te liggéey bi day wéy loolu nag doon na loo xam ne les ko war a roye la ndax yaakaar naa ku ne ci bopp kuréel def fa 2 kay moom doy na sëkk nu wax ci jongantey basketball Africa League yay am ca Kigali AS Douane am na ca jëlam bu njëkk ñoom ñi nga xam ne ñoo teewal Sénégal dañoo nërmeelu ci àllarba ji ca Kigali Arena digganteem ak Forewio bu Maputo ci juróom-ñett fukk ak juróom-ñett Sénégal moom juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar kese la am PSG bu Gana Gueye ak Abdou Diallo ñoom jël nañu coupe bu France ca Italie moom Juventus jël na fukk ak ñeenteelu kubam ñaari bit yi Icardi ak Mbappé dugal ñoo tax kon PSG daan Monaco daal di jël fukk ak ñeenteelu coupe bu France ci mbooru Bargui di Paris Saint-Germain Paris kon du jeexal at mi ay yoxey nen fii ak ñuy xaar nag ndax dinañu dab LOSC di Lille mi nga xam ne moo nekk ci yoonu jël Ligue 1 bi waa Paris téyewaat nañu ba léegi seen coupe bu France boobu Monaco lu ñu dóor 2-0 ca Italie itam Juventus jël na niki Paris fukk ak ñeenteelu kubam ginnaaw bi mu dóoree Atalanta 2-1 sëñ Mbaye Babacar Cissé loolu mooy lu fi rusé woon ci xibaari tàggat yaram yi nu lay jaajëfalaat tey jaajëfal mboolem ñu doon teewlu jërëjëf. jaajëf ci xibaar yu wér te leer yi macha allah Dame Diop may nu xalam nu dikk ak gaañ yi ci liit xibaar yi di seen wëppawu na xel yi. mi ngoog borom waat yu gànjaro yi lañuy dalal di Serigne Modou Niang saa wolof bu mag bi maa ngi lay nuyu di la siyaar di la dalal jàmm tey am mbégte yow it saa su ne ci jano ak yow ana tey lan nga indil gaañ yi ci waati wolof yu gànjaro yi.
jërëjëf Serigne Mbaye Babacar ñoo gën a am mbégte bu baax ci jàkkaaroo yow ci xibaar yi ñu ngi lay fay nuyoo bu baax waaye di nuyu mboolem waa Saabal gépp ak ñi topp seen xibaari Saabal yi ak seen wëpp wii di nexeli xel yi dañuy ñëw ci ñaari waat yi fi bàyyi woon muy déex ak dóox ñu jëkkee déex dees koy def lu mel ni ab laax nga bëgg koo def benn sif da ngay diixal digg bi def ci cifaar yi dees na ko defit yeneen waaye ñu bari gën nañ koo xamee ci laax ak yu mel noonu diix tamit xeetu toogin la léeg-léeg am koo xam ni danaan diix fenn rek dóoxlu ci laax bi niki laax bii léeg-léeg nga di ku mel ni am satu faal yow looy diix yi leen li nga dóoxlu yi sëgg ci laax bi rek waaw kon diix a ngoog ñu ñëw ci dóox mooy loo xam ni daa waroon a jub xocc waaye jubut daa mel ni lu xaw a dëng loolu nag bant dina dóox nit ci boppam dina dóox aw fas dina dóox kon dóox mooy loo xam ni daa waroon a jub xocc waaye jubut dafa xaw a dëng ñu ni daa dóox kon waat yooyu gaañu bari dikk nañ ci sëñ Modou Boussa tekki na ko sëñ Cheikh Boussa noonu sëñ Mamour Fall noonu sëñ Cheikh Ani tekki na ko kon ñu ngi leen ci jaajëfal bu baax a baax dañuy ñëw nag ci seen waate tey muy mburum foroxal mooy lan mburum foroxal am ñu koy wax mburum lakk ak mburum barbar ak mburum foroxal moom la ñu laaj tey mburum foroxal ak mburu barbar ajaba gaañi na xeli jërë ngeen jëf nu jaajëfal ko bu baax Serigne Modou Niang ay ca kon mbokk yi na xel nag dafa war di xeli di xalaat bokk na ci li koy suuxat di ko jëmale kanam bañ a mel ne rek Nogay Dieng nga xam ne xelam mi du ko xettal ci ludut lekk ak naan ak nelaw képp loolu nag mbokk yi baaxut kon ñu jaajëfal leen bu baax yéen ñi fare woon ci déglu gi ni ki ni ngeen ko xamee rek saa su ne loolooy bural xibaar yi sant ak gërëm ñi ci jàppoon ñëpp ba mu yemmu dale ko ca gëstukat ya ak bindkat ya ak ñi ko doon dawal ci lotaabe gi Nogay Dieng mu lakkale mi waaw ci kàddu gi Baye Babacar ci xarala gi Dame Diop Sa Touba sant ak gërëm ñi ñu doon diglu ci mboolem mbaalu jokko yi ñetti wa tomb saabal tomb com ak ñi ñu doon teewlu ca rajo bu mag ba ca Notto Guy Jama ak ca Daara Moti FM bokk yi safoo wolof seen bégte suñu kóolte nu di leen dig daje ba beneen ci seen yeneen jotaayu xibaar yàlla na jàmm sax dàkk jàmm nag des koy suuxat